amna ci sahaba yonent bi ño xam fukk yo xam diñ leen warul aljanna amna ci ko xamni lako tabal aljanna du julli yu bari du wor yu bari du sarxe yu bari du njangum alquran bari du sikay bari lako fa tabal deug deug moy jikko dafa defal jikkom ba nit lum am rek mu yene ko yonent bi dafa tok ci abjotay dal ni amna ko bok ci wa aljanna ku waj ñew le ci buntu bi lay jaar nes kisi abdurrahman ibn afni jasset